dama def benn vidéo ma ni kan mooy jubilé ci choix wu Amadou Ba. bi nga xam ni c'est un non événement. kan moo ciy jubilé xanaa du Sénégal bi doon wax naan Macky Sall. du fi am 3e mandat dañu ko fiy tere. parce que Sénégal boobu bu jubilé ci choix wu Amadou Ba mënoon na bàyyi Macky Sall mu def 3e mandat parce que téel ma sama place ma naa ni te ñëw la. Amadou Ba amul appareil politique Macky Sall mu am appareil politique Macky Sall moo fexee am base politique bu dëgër digganteem ak Macky Abdoulaye Wade xajam. mu continuer garder pouvoir am ci Fatick ga mu dëkk. Macky Sall moomu di dugg Sénégal di génn di waxtaan ak parti politique yi ñu nekk obélisque di manifester. mu dem ba taxawal benn appareil électoral bu am doole. waxuma militant waxuma mbumbaay. Macky Sall bi Abdoulaye Wade nekkee fii dafa fexee décrocher appareil électoral xam nga Khalifa booy wax naan Sénégal am na 18 millions. affaire bi doo ko calculer 18 millions de. ñiy voté ëpp ñu 5 millions. ne mat nañu ko sax mais électorat boobu ci la Macky Sall fexe woon ba am ci benn appareil boo xam ne ba léegi ñii daf koy garder. Amadou Ba amul loolu. musta gagné benn élection. ndeysaan gis naa ci mbokk bi ñu naan musta bokk ci élection mais bien sûr élection législative yii weesu waxuma yu mu jiite yi koy jiitu woon 2017 moo bokkoon moo nekkoon ki jiite woon campagne bi ci kàngaam yi ci Dakar moo dirigé woon campagne yu Dakar te bi ñuy jubilé di def seen proclamation résultat ay 2h du matin maa ngi leen di fàttali kan moo defoon discours ku wax ak presse bi bu dee Amadou mos a bokk ci élection ñàkk a bokk ci élection téewu ko am base politique boo xam ne ki ka neex lay fal. Idrissa Seck bi mu jógee ñàkkee nekk maire Thiès téewul bu wax nag 10 ans yoo xam ne moo fal Talla Sylla moo fal Yankhoba Diattara Macky Sall moo fal Makhtar Ba mii nekk Fatick. parce que seen appareil électoral. moo fa des. impact Ousmane Tanor Dieng ba léegi ay njeexeetalam dafay am impact ci ki ñuy fal ci diwaanu Nguéniène. dëgg la. appareil électoral boobu la Amadou Ba amul loolu mooy benn ñaareel bi des Sénégal yi dañu ni dañu bëgg rupture dañu bëgg changement. c'est-à-dire ñun néewuñu waa Benno Bokk Yaakaar. yéen ñu doyaat pour beneen ñaari mandaawaat dañu dénk réew mi. waa Benno Bokk Yaakaar benn mandat yootu 2e mandat ñu joxaat leen ko muy ñaari mandat léegi ñu waa Sénégal dañu leen joxaat kaneenaat mais Sénégal yi Macky Sall la ñu faloona Amadou Ba charmé wu leen léegi Sénégal yi ba nga xam ni Amadou Ba mii ñu leen sexal ba na ay questions yu ñu ci mën a posé yu bëri parce que avant muy nekk premier ministre dañu fi jëlee woon poste premier ministre delloo si waat ko. jamono jooju Macky da koo waaj ku nekk météo nañu ko. ñu indi Amadou Ba ci ñi doon jàngat ci wàllu politique jamono jooju ci Sénégal ñii ni Amadou Ba mu arrangé Macky. ñii ni Amadou Ba waxam bariwul am na détails yoo xam ne da ci dugg am ñeneen ñu ni. Amadou Ba institution financière yu mag yi seen loxo dugg na ci ak falam li tax mu nekk PM. jàngatkat yi de loolu lañ ko jàngate woon jamono jooju ku nekk ak avion ak li mu jàpp ni moo sababoon ñu def ko PM léegi PM boobu ñun dañu koy laaj résultat ñu ngi xaar ba ñu def seen bilan boo xam ne nag ñun ñu fekkoon alternance 2012 nekkoon ci métier bi xam nañu bilan boo xam ni projet la ñu tabax ko réaliser ko waxuma bilan boo xam ne dañ ko tabax ma ñëw peinture boole ko sama bilan nit ñi dañuy changer administration dafay continuer mais am na infrastructure yoo xam ni kenn mënut a fallu ak loo contre ko nga remplacer dakkal ko mënul nekk. aéroport ci la bokk Abdoulaye Wade moo ko commencé woon. autoroute Ila Touba ci la bokk. Abdoulaye Wade moo ko commencé woon. TER bii ak BRT. projet la bu woon bu ci wàllu transport. bu dañ doon boole wateraay bi ak bus yi. di dajaloo pompier pour ñu mën a transformer système transport informel bi fa nekk
def ko lu formel. dem beeg dikk bi gën a jàppandi ñu jëfandikoo yenn pàcc yi ci di séq autoroute bi da doon gën a moyen encombrant gën a moyen cher. waxuma ko de li may wax ni du samay kaddu Thierno Alassane Sall la mi nekkoon ministre dans le gouvernement de Macky Sall moom moo def détail yooyu expliqué. TER bii ak BRT bii ni ñun du suñu projet dañu ko fekk Abdoulaye Wade bàyyi ko fi Macky Sall teg ci tànkam benn moment ba ñu fàtte ko. nañu boole wàll ci seen bilan. garage pompier lan moo ko jotale ci marocain yi. homme d'affaires yi tabax ci Sénégal appartement 2 chambres salon 50 millions. loolu amul nulle part dans le monde 2 chambres salon 50 millions amul fenn loolu état buy contrôler ay njabootam am yërmande ci ay doomam dina wax opérateur économique bi wala entrepreneur bi wala ki mu mën di doon ni ko benn appartement 2 chambres salon. bien construit ma jàppandala la nga am suuf. tabax ko ci sama réew bëgg koo jaay sama waa réew 50 millions loolu état ko waroon a bañ. c'est trop quand même. nga xam nañu ni. ñoom rek ñoo mën a jënd. nañ ko boole waale ci seen bilan. nañu boole waale ci seen bilan ni amoon na fi ay manifestation yu toll ci 50 ndaw dee nañu fi. te ba léegi justice waxu ci. nañ ko boole ci seen bilan. nañu boole ci seen bilan. ni ci seeni jamono. am na benn at compte nañu lu ëpp junniy ndaw yu faatu ci immigration clandestine ndax politique d'emploi des jeunes bu échec nañ ko boole seen bilan nañ boole seen bilan ni toog nañu atum lëpp moo xam ne kenn contrôlé wul marché bi ba kenn mënu la wax kilo suukar ñaata lay jar da ngay dugg ci boutique jënd ko 800 duggaat ci boutique jënd ko 900. nañ ko boole seen bilan. nañu boole ci seen bilan ni fii la Bougane Gueye Dany taxaw. ni projet de désenclavement bu tay yii Macky Sall di tabax. Bougane Gueye Dany jënd na ay këyit ni Mansour Faye da cee détourné ay milliards. kenn waxu ci te kenn tudd ko kenn weddiwu ko ba suñ jon yàlla tey nañ ko boole ci seen bilan. nañ boole ci seen bilan. ceebu Covid 19 bi nga xam ni. bi ko journaliste Babacar Fall laajee Mansour Faye. dañu ko boo ma ko laajatee ma porte la plainte. nañ ko boole seen bilan. Cour des comptes ñëw wax détournement ay milliards ci xaalis bi Sénégal yi dajale woon pour dimbalee ko ñi nekk ci wopp Covid 19. nañ ko boole ci seen bilan nañ boole ci seen bilan. ni Sénégal ngay gis ay hôpital yu takk ay liir di dee ay nouveau-né. Tivaouane Linguère nañ ko boole wàlle ci bilan bi. nañ boole wàlle ci seen bilan. ni askan wi ñu ngi laaj. 29 milliards yu ni méng ci Prodac te ñi ko doon jéem a laal ak néew sax dañuy jël dossier ba saxal ko ay nit ba mel ni dexu suñel ku ko tudd léegi ñu yóbbu la ci yoon ku weddi laajal Ousmane Sonko procès ak Mame Mbaye Niang te xaalis boobu ba léegi Sénégal yaa ngi laaj ana fan la jaar nañ ko boole seen bilan nañu boole ci seen bilan ni Sénégal la ñu toog ni kilo gerte bi baykat bi bay ba noppi wax koo jaay daf koy jaayee 250 francs OPS bi nguur gi jox autorisation jox ko xaalis jox ko garantie mu dem ci banque yi génn xaalis ni baykat bi mérité woo 250 du ma la ko fay gerte baykat bi nekk ci loxoom ba naka yàqu mu jaay ko benn commerçant bi am volonté jóge Touba. diggante Touba ak Saloum gendarme yi arrêté leen ni gerte du jóge Touba dem Saloum du jóge Saloum dem Touba nañ ko boole ci seen bilan nañ boole ci seen bilan. nii baykatu soble bi dafa leb ci banque yi. bay sobleem nguuru Sénégal jàppandalal ay étranger ci suuf ak ndox. ñu bay quantité bu ëpp quantité baykatu Sénégal yi ëpp leen qualité ndax li ñu am ay financement ñu bàyyi ba baykatu Sénégal bi ñoral ñoom ñu ñëw inondé marché bi kenn jëndul soble Sénégal. ñu mujj gas di ko suuf mais nañ boole ci seen bilan yi tam ni baykat boobu nga xam ne étranger la doon ab dilkat bi mu namee yàq deru baykatu Sénégal. dafa toog ba soble Sénégal ñor. mu demande ñu bloquer importation bi mu bloqué am li mu ñoral fii ci Sénégal pour baykatu Sénégal bi dong mën a génne sobleem. moment boobu mu génne soble si doyul njëg gi yéeg ba ñaari téeméer ak ñeent fukk pour ñu tam baykatu Sénégal bi ni ko amoo qualification ni compétence pour mën a feesal marché bi ci soble kon dootuma la bàyyeeg mbayam soble si yow kese dëkk soble dafa yéeg ba 1200 ndax ñun dafa manqué. déwén baykat yi dañuy gasaat seen soble suul bu ñu ko fekkee jàmm parce que li am ren dëgg ci
étranger bi bay soble nekk fii ci Sénégal. nañ ko boole ci seen bilan. nañ boole ci seen bilan Khalifa. ni ñoom ñoo ñëw Sénégal di produire ciment ñetti usine nekk fi Sococim Ciment de Sel Dangote. Sénégal bokk ci réew yi gën a cher le ciment ci Afrique de l'Ouest 60 000 lañ ko non 55 000 lañ ko fekk. yóbbu nañ ko 75 000. yooyu yëpp bu ñu ko dajalee foofu lay jeexalee ñu ni Amadou Ba ak Macky Sall daañu présenté bilan yii ma lim nañ ko boole waale ci seeni bilan. bilan bi diis na de. nañ ko ci boole waale te li des ëpp nag. li des ci artisanat bi ak marché yi ñu waxoon ni état dañ koy jox artisanat bu Sénégal artisan Sénégal yi. mën a liggéey mën a def lu nekk ñu xool ba xam marché yooyu am na yi ci jotoon a génn fan la jaar li ñu tuumaal ay nit ci seen nguur gii. ci détournement ci wàllu xaalis te ba léegi mujjul fenn. ñu jàppoon ne kenn yëgul fu ñu fayee muy Karim Wade Khalifa Sall. amnistie duñu ko comptabiliser wala ci seen bilan. kay. léegi nag bu ñu dajalee yooyu nag dajale itam ñoom la ñu jàpp ni moom gongo na ci ñoom pour ñu teg ko campagne ko d'accord tant mieux. ñun ñu ngi xaar Amadou Ba mais tey di gënoon nekk priorité mooy bañ a nangu ñu ne ko Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar. mais daa waroon nangu ñu ne ko Amadou premier ministre du Sénégal gi nga xam ne aw askanam xiif nañ aw askanam sonn nañ. aw askanam tey. suñu reporter bi nekk Saint-Louis Pape Khalilou Ba mu ngi def benn reportage hôpitalu Saint-Louis da nga yéemu ci yàlla ci souffrance bi yaayu liir yi nga xam dañu leen defal césarienne yaayu liir yi seen doole jotul seen ginnaaw li ñuy dund foofu ci Saint-Louis boo entraîné taxaw ñu ne dinaa leen présenter bilan buy wane ni réew mi gongo daañu xam ne respecté woo leen léegi nag Amadou du candidat Benno Bokk Yaakaar premier ministre gouvernement bu Sénégal la mais Khalifa fi may jeexale mooy comme ni nga wax sa question dafa am ci waa APR waa Benno Bokk Yaakaar ñuy riposter muy riposte man boo xam ne man Diop sama point de vue gëwuma ko bu dee waa Benno Bokk Yaakaar parti yi ci ëpp doole di parti socialiste ku nekk xam nga Macky Sall fi mu jaar ak Serigne Mbaye Thiam foofu coow du fa jib bu dee Abdoulaye Wilane amul safara ku nekk xam nga Moustapha Niasse moom boo joxañee Macky Sall sax mooy jëkk a damm sa baaraam. ku weddi laajal Malick Gakou. ku weddi laajal Aliou Sall bi mujjee déclaré candidature Moustapha Niasse da koo dàq ci AFP. kon gëwuma ni waa LD ñoom ca njaal benn la ñu jox nañu waa Macky Sall ak seen carte blanche. kon bu ñu mbubboo Benno Bokk Yaakaar affaire bi du ay candidat yu fipp ci biir Benno Bokk Yaakaar ay candidat yu fipp ci biir APR. Abdoulaye Daouda Diallo la am ñu ni ko candidat nga. parce que yaay suñu mbokk te mën nañu laa dooleel. te ci ay xibaar ñi noppi ngir dooleel ko am na ci ñu doon dooleel Macky Sall bi ki Abdoulaye Wade di jéem a néewal doole. kon ñu foog ni kon moom ginnaawam yaatu na. Mame Boye Diao foog ni am na doole am ñu jàpp ni dina génn faneen li wér te wóor mooy dañu ko ni woon yow candidat nga mën a doon. dina amal point de presse. Moustapha Diop bu reculé wul ci li mu waxoon. dañu woon kenn mënu koo teeloon candidat bu Macky Sall demul. mais comme politicien mën na wax génnaat ci Moustapha Diop moom moo ñu ko wax moo ñu wax ni candidat la presse bi yëpp bind ko. su ko weddee nag ñu ngi xaar ba mu weddiwaat ko. kon Aly Ngouille Ndiaye foo nit ñi Aly Ngouille Ndiaye du membre fondateur bu APR laata APR di juddu Macky Sall nekk ci gouvernement bu Ablaye Wade. Aly Ngouille Ndiaye dafa amoon mouvement politique. bu amoon doole bu doon dox kon sans APR Aly Ngouille Ndiaye da doon continuer politique am. dox daje nag boole leen xëy na connaissance ak xarité boole leen mais il gardait toujours moom Aly Ngouille Ndiaye son mouvement dans l'APR. parti politique nag bu amee doole boo àndee ak moom toujours dañ naan seeyal na mouvement am seeyal na partem kenn du am sa alal di ko seeyal. déedéet ku weddi laajal ki defoon boppam mburu xooju ci biir soow. kenn ba mu demee ba gisatu lu ko arrangé génnaat na wow koŋ. poñse bi wow moom kenn musu koo gis mais poñse bi Idrissa Seck moom daa wow koŋ. nekk nii te moo suppi woon boppam mburu poñse wu ci soowu Macky Sall. gis na nag li ma gëm Khalifa. mooy ñii di xëccu nii naan ànduñu ci dogal bi boo ci génnee Aly Ngouille Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye li mu gëm la wax. loolu moom nañu ko teel a bàyyi xel. li mu gëm la wax te mu ngi ci démarche am. mais pour Aly Ngouille Ndiaye ñi ci des ñëpp kenn yebu ci Macky Sall
lu ci waaye doon Macky Sall la tax. lu ci am Macky Sall la tax man li ma gëm moo di ni ca cëppaandaw ja même bu ñuy génne ñoom 3 candidats yu représenté benn candidat la tout dépend ci limu yeneen candidats yi nekk ci opposition bi. pour bokk ci élection yi. li ñuy wax ci électorat bu ñu demee deuxième tour. du ñu seen sax ñetti candidats yi APR di présenté. sama jàngat la comme mën na bañ a valable comme histoire mën na maa bañ a jox dëgg encore. mais dama ni jàpp ma ñetti candidat APR. mais divertissement laa ko jàpp dañuy divertir nit ñi pour am lu ñu présenté pour bu ñu demee deuxième tour du am sax de 12h à 14h ñu fëgg ko gars yi. parce que kenn yebul Macky Sall ci biir APR. calcul politique dëndam nga ne ko du fi am maalank. calcul politique nga ko jàppee quoi. mais calcul politique la. calcul politique parce que tey démb rek maa ngi gis benn analyse ku mën a jàngat politique. ku ma naw jàngatam ci wàllu politique mais dafa wax benn point boo xam ne ànduma ci ak moom daf ni Abdoulaye Daouda Diallo bu ànd ak ànd ak xawma kan séddoo nañu genn wàllu Fouta beneen parti bi ci des séddoo nañu genn wàllu Fouta Amadou Ba. ba àndee ak Farba Ngom kon dafay wane ni ñi ni woon waaw yépp Macky Sall ci Fouta maintenant base bu dëgg ba mu fa amoon noyau dur ba tas na mën ko loolu interprétation naïveté la loolu dafa yomb. dafa yomb lool nga gëm ni Abdoulaye Daouda Diallo noonu Amadou Ba la ndax politique. ba tax ñu séddoo Fouta dafay gëm lool dafa yomb lool nga ni Macky nga ne Abdoulaye Daouda Diallo xoolal fii Abdoulaye Daouda Diallo bañ na quoi kon am naa chance foofu loolu dafay yomb ci njàngatum politique. il faut nga yóotu l'impossible parce que loolu du ko doon rek politique def na lu ko ëpp ni yaa ko yëgul. moo tax man xam nga lan laa gëm ci candidature boobu du nekk événement Sénégal yi lañ taxaw joxante loxo. bu ñu mënee indi changement ñu indi changement bu ñu mënee indi rupture ñu indi rupture parce que il faut ñu promouvoir la démocratie. waa Benno Bokk Yaakaar dañ leen a jox réew mi fukki at ak ñaar. Abdoulaye Wade dañ ko jox réew mi fukki at ak ñaar. ñu ñam Macky Sall mais dañu war a ñamaat keneen ku bokk tëkki ñu Macky Sall yi jox Abdoulaye Wade doomam la ñu joxoon. waa Sénégal ni ko non bëgguñu sa doom. donte Macky sa élève la war na waa Sénégal ci slogan dekkal yaakaar bu ma dekkal ngor. dekkal ngor war nañu lu dal na suñu xel gars du ñu jël ñi nga ñuy imposer waa Sénégal ñoo wax loolu Abdoulaye Wade dañuy jël ki dal suñu xel ci la ñu follee Abdoulaye Wade fal Macky Sall. Macky Sall dawal na 12 ans ñun tam dañu ko naan président ñun dañu lay ñaan yow tamit comme def nga 12 ans ba bu ñu fal ki ñuy proposé. ñun bàyyi ñu tànnaat keneen pour une rupture ak alternance.